sunu dëkku maam mu ni booy jàng allahumma yaa man adharal jamila comme nit matul soo juumoon bay tarfati parce que yaa ngi naan yàlla maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni yaa ma feeñalal li ma rafetle nëbbal ma li ma ñaawle yaa man adharal jamila yow mi feeñal lu rafet rek ku ma xool gis sama lu rafet wa sataral qabiha su ma deg juumee ba def lu ñaaw yaa koy sutural ba kenn du ko xam kenn du ko yëg waaw yow miy ñaan loolu te ñaar fukk nga ciy ñaan par bis dangay ñaan ndigal nag boo ñaanee tariqa bi danga ciy ñaan ndigal ñu jox la ko ñaar fukk par bis am na ñoo xam ni dañuy jàng fukk suba fukk guddi am na ñoo xam ni julli gu ñu julli jàng ñeent juróomi julli yi di ñaar fukk waaw xam nga wa sataral qabih walam yu aaxir bil jarira yow dooma jàppe mukk sama tooñ yow mi dul jàpp ku la tooñ wala mu yëhtiki sitra doo xotti mukk sutura wa yaa azima al afi yow boroom jéggalaa kon bu màgg wa yaa xasana tajaawusi yow mi rafet nooy baale wa yaa waasi al maxfirati yow mi nga xam ni sa njéggal moo yaatu ba ëmb lépp ah wa yaa baasital yadayni bir rahma yow mi nga xamante ni sa yërmande ci misaal yaay tàllal ñaari loxo mu tàllalu dat ñëpp waaw wa yaa saamia kulli najwa ku wét bay déeyoo rek yow yàlla dégg nga ko wa yaa muntaha kulli shakwa képp kuy tawat di jàmbat ci yow lay la koy wax jàmbat yépp ci yow la mujj wa yaa karima safi yow mi tedd nooy baale nooy gëmme ba doo xool ay bi nit wa yaa aziman mën